matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah tibb na tànk ya ndeysaan Boy Ndiaye ngay takku Paquetas ngay tibb ay tànkam arbitre baa ngay wax ak moom nee naa la Mor Diouf production lamb ju mu woote mu neex lamb ju mu woote mu gaaw Paquetas jël na suuf si jox ko lawbe bi jox ko galo maa la wax loolu kon su Boy Thiam moo koy toogal 16 ménageur ma ngi noonu ndeysaan waaye Boy Ndiaye moom it mu ngi nii ci ay jumbukaayam mu ngi ci ay débat déeb ma ngay sottee ko ay butéelam cay Paquetas Boy Ndiaye yëkkati na ay loxoom woon ñu ginnaaw ñu koy lamb ba xam ndax niin na wala niinul jaaraama King Café boo koy naan da ngay sawar boo koy naan da ngay am activité cey King Café len du moom len du King Café mbokk yi Paquetas a ngi noonu moom it di defaraat ngembam moo doon anta ñaari xale yii di bëre ay jinne lañ ñaari xale yii di bëre kenn amagu ci defet waaw Boy Ndiaye la yaakaar naa ne moom ak Aziz Ndiaye ay mbokk lañ ci Alema jigéen Ndiaye la bokk. maa la wax loolu ñu ay doom baay. waaye xale ba muy bëreel Paquetas la. koo koy Paquetas borom double frontière bi muy juumloo fii bébé waali. lay kenn yaakaaru ko woon. déedéet moom jommalees la boo ko gisee di judd rëyut. jommalees la. waaye ci biir géew da cee yor ji koy anaconda. moo raw walax jaan. waaye Boy Ndiaye nag bébé Ama mi fi mujj a bëree fils de Ama. door na ko door yi métti mais Boy Ndiaye da koo tay la bakkan bi jaay ko jikkoy Ndiayeen ba am ndam ci kawam. ndeysaan heure bu signé ma gis reetaanu Ndiayeen ba moom Boy Ndiaye. walaay ndeysaan mu nekk combat bu neex Géejawaay. Naar Fall ak Caaroy borom Bawol la ngi noonu Naar. Géejawaay ak Yëmbal wala Géejawaay ak Caaroy. ak non non ak Parcelles. ak Parcelles. Boy Ndiaye Parcelles la dëkk. Parcelles ah. Boy Ndiaye Parcelles la dëkk. Door Dooraat la nekk écrit Door Dooraat. kon diggante Géejawaay ak Parcelles la loolu yàgg na. ndeysaan yàgg naa doon dër bi. lamb jaa ngi noonu. arbitre bi wax na leen li lamb bëgg ak li lamb bañ ba pare. moom mooy 7e combat bi ndeysaan 8e combat. waaw mooy 8e combat. waaw bii mooy 8e. bu jeexee 9e combat bi moo di ànd sama turandoo baay. mooy def spécial 17h47 minutes. arbitre bi soufflé na journée Diouf production samedi 10 mai 2025 Paquetas cokkaas na ak Boy Ndiaye. Boy Ndiaye mu ngi noonu nekk à droite Paquetas nekk à gauche jàkkaarloog ñun Boy Ndiaye cokkaas na Paquetas ñëwaat na moo daan tey loolu yaa ngi ree dañuy dem yee. dañuy dem yee. lay tey Paquetas ak Boy Ndiaye. gëmuñu ci dara déedéet. ay bërekat lañ. duñ ay xeexkat. wallaay ndeysaan. Boy Ndiaye xeexul tànk ba la soxla. Paquetas Boy Ndiaye ñëw ko arrangé. ñaari xale yi faaw kenn dégg ci muñal tey. bis bu mag nag bu mag a ciy dee Paquetas Boy Ndiaye jàpp na ko Paquetas a koy door rak loolu mooy jure am Ndiaye joxal Diop baa ngay taxar naase des fois day baax ci mbir mi maa la wax loolu ci la bokk lit avec frappe nañu wax am Ndiaye andil Diop Boy Ndiaye sànni na ku léegi waaye dalu Paquetas door na daw na jàpp Boy Ndiaye bloqué na ko lan mooy xew Paquetas a ngay door Boy Ndiaye a ngay door rak maa la wax loolu Paquetas Boy Ndiaye laa ilaaha illallaah Boy Ndiaye sigil na ko Paquetas reculé ko Paquetas dawul stratégie lay teg dawul de stratégie lay teg waajal sa tànk yi day ñëwaat bukki timis la boo ko dàqee lay ñëw cey moo doon ak a xam xale yi Boy Ndiaye ak Paquetas Boy Ndiaye woon ñu ginnaaw jiital pied droite Paquetas jàkkaarloog ñun jiital pied droite muy droite Paquetas a ngay dagg le tooba di déplacé wu di dem complètement à droite Boy Ndiaye ngay direeku cadré ko topp ko nank moom it di looto Boy Ndiaye ngay dem Paquetas jël na ko laa ilaaha illallaah Paquetas daan na Boy Ndiaye wala lan moo xew wala Boy Ndiaye daan na Paquetas lan moo xew monsieur l'arbitre lan moo xew VAR ñu dem VAR xool parce que li ma gis li lamb ji ne la de non faaw ñu teey jéel amul de moo tax mën na la bul teele wax faaw ñu teey ci parce que arbitre bi dafay yéex dafa gaaw rek mais mën naa bàyyi action bi continuer laa ilaaha illallaah jéelu ji ne la arbitre kay ñaar xale yi nañ bëreewaat bul yàq lamb ji mukk monsieur l'arbitre maa la ko ñaan bul yàq lamb ji na ñaari xale yi bëreewaat leerul mu ngi noonu na ñaari xale yi
bërewaat. arbitre c'est le maître du terrain bu ñëwee. il est le maître du terrain. bu ñëwee lu mu gis rek loolu lay siffler waaye xam naa ne daal ah. ña ngay consulté wu Modou Anta. ma joxe sama avis de waaye li ma gis tey. waaw. Moussa l'arbitre VAR lu mu wax dañuy bërewaat wala Boy Ndiaye moo daan. bërewaat. looloo yoon. man de loolu laa gis. lii ñëpp tàccu nañ stade bi ñëpp tàccu nañ. léegi nag fi mu ne nii yàq am na parce que des fois action yi Naar Fall kaay jegesil. Modou Anta sans frontière. action da nga koy bàyyi mu àgg ndeysaan. waaw action da ngay bàyyi mu àgg. ndax arbitre bu àttewul woon mun naa am sit am. waaw. bàyyi àtte ba pare dem VAR ñëwaat sifflewaat. waaw. loolu doy na waar sëñ Fallou. action bee gaaw. action bee gaaw Paquetas Boy Ndiaye même action noonu la demee woon dugg génnaat. tànk yàlla soxla tey loolu fa la jëm maa la ko wax. fa la jëm. Boy Ndiaye ak Paquetas Boy Ndiaye añ na ko Paquetas bañ na lan mooy xew Modou Anta Paquetas a ngay déclenché mbot Paquetas a ngay reculer Paquetas a ngay reculer jinne la laay Boy Ndiaye jinne la cey lamb ji Boy Ndiaye ngay door Paquetas bañ na Paquetas fayu na Paquetas Boy Ndiaye da ngay doorante Paquetas Boy Ndiaye la ilaha illallah cey xale yi Paquetas ak Boy Ndiaye fàq na ko Paquetas bañ xale yi yem na bëre amateur yi yuuxu nañ ñi ngi bëre parce que ñi ngi weccoo parce que nag lambu xale nii la war a demee maa la wax loolu ay xale bu fekkee ne déggagun muñal kenn amagu si defet bu ñëwee ci takkusaan dañuy wone seen bopp ba am ñii ay jàmbar nañ wone nañ seen bopp Modou aha lan mooy xew foofu Boy Ndiaye lan la bëgg Paquetas génn na saaku ba laa ilaaha illallaah lii laa la doon wax sànq buñ la jàppee bu baaxul génnal bu baaxee liggéeyal Boy Ndiaye Paquetas tey ngeen gis combat ji na dëgg ndeysaan cey journée Diouf production maa la wax loolu Modou Anta mooy bëre spécial bi après Baye Balla Mbuub maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziar borom Bantamba TV kenn du yow nuyu naa la ziar naa la sa costume rafet na Baye Balla yaa mën a sañse waay ndeysaan Naar Fall am na mu solo da nga baax non ñu nay do ay waay dee leen ree arbitre bi ñëwaat na soufflé waat na Naar Boy Ndiaye ak Paquetas Boy Ndiaye moo ñu wan ginnaaw Paquetas jàkkaarloog ñun Paquetas la ñu jàkkaarloog Paquetas a cokkaas noonu cokkaas na droite waaye dalul ndeysaan Boy Ndiaye na tekk jiital tànku ndeyjoor maa la wax loolu waaye Boy Ndiaye cokkaas na Paquetas reculé ndax Boy Ndiaye daa jug waa Parcelles jug topp ko dëgg la ndax boo xoolee Boy Ndiaye li mu indi ci mbooloo ñoom Boy Faye gunge ko indi ndeysaan tey daa war a wane jom ak fula ak fayda waaye ka muy dajeel di Paquetas du cuune déedéet du cuune daanaan la ñaari xale yëpp duñ cuune Paquetas xam na li Boy Ndiaye di bëre bolake na ko jox na ko coup cey Paquetas ak Boy Ndiaye ngay reculé coup boobu dal Boy Ndiaye yaa ngi jël coup Paquetas a ngi lay door Boy Ndiaye yaa ngi jël coup Paquetas mii di bandi Paquetas mii di waga laay Paquetas may tul ci suuf Paquetas jël na Boy Ndiaye laa ilaha illallah cey Paquetas mii mooy der Paquetas yaa am jom Paquetas yaa mun a bëre waaye kenn du Boy Ndiaye yaa mun a résister yaa mun a bañ yaa mun a encaisser njaayeen bi yaa am gor arbitre bi àtte na Boy Ndiaye dem na ardo day naani soow déedéet ardo amul soow lu fa am alcool ak coton ak bédane boo teppee ko ñu ñaw la Boy Ndiaye tey résister na Boy Ndiaye jël nay coup naar am na xale yoo xam ne nag Paquetas mi saf sàpp la def Paquetas mi saf sàpp la def ban écurie la ne ci Guédiawaye xanaa écurie Papa Kane école de lutte Papa Kane la ne Boy Ndiaye dooraat la ne xam nga lan moo tax yóbbu sa morom ardo neex da ngay am temps wu récupérer jëlaat consigne am na xale yoo xamante ne buñ demee ardo dootuñ bëre mais am na ñoo xam ne boo xasee ba génne seen deret buñ del si waatee doo doy man noonu laa mel Baye Fall nuyu naa la ziar naa la Baye Fall bi mbaa yaa ngi am jàmm kontaan naa ci yow Baye Fall waay ndeysaan waaye yow nii rek nga mën a mel ndeysaan Fallaw bu su jëx réew bi déggal loolu Basirou Fatoumata Mamoun mi ci kàddu gi tuy yow sa turandoo ndeysaan moo taal lamp yi waay ñi armeer yi leeral jumaa ja ñeenti goudron yi yóbbu juróom nit téeméeri nit bayit si laal aram ku nu jàpp mu ne baal mu dem looloo tax sa xol bi leer ndeysaan looloo tax loo gis mu lu rafet da nga koy apprécier ndeysaan loo gis muy lu baax da nga koy tudd kenn du yow mi ngi ci sa wet amoo droit def erreur déedéet naar mi ngi nii sa wet taxaw yow daal bi nga ñëwee ba léegi yàquloo dara da ngaa yokk ndeysaan lamb ji tey loo ci mën a dégg du fi production defati na lu rëy naka nga gisee ñaari xale yi waaw ñoo ay ndaanaan lañu Boy Ndiaye Paquetas kenn amagul defet dama ne lutte avec frappe la ñu wax bëre dóor lii du lutte simple bu arbitre bi génne seen diggante am na combat yoo xam ne pour nga
gagné ko il faut nga xeex. dëgg la boo xeexul doo ko gagné de. maa la wax loolu mi ngi mel ne ci combat bi nu jëm diggante Zarko ak Sa Thiès. bu xeex amul ci combat boobu. victoire du gaaw a am de. mun naa doon match nul Zarko day gaaw xeex. ak Sa Thiès. parce que Sa Thiès dafa nekk adversaire boo xamante ni boo ko touché wul doo ko daan de. dëgg la Eumeu Sène bi mu ko bëggee daan dafa xeex ak moom touché ko. waaw Boy Niang bi mu ko bëggee daan dafa xeex ak moom touché ko te ku ko yegg ci ndigil yaa ko moom. maa la wax loolu Malick Niang aussi. donc maanaam dafa am combat yoo xamante ni xeex moo koy jeexal. dëgg la moo koy tàmbalee mën na ko jeexal wala moo koy tàmbali bëri ba jeexal ko. kookoy Baye Balla bu loo ci mën a dégg xale yi. bëri na ci ay champion yoo xamante ni lamb daf leen a war a bàyyi xel. ndeysaan gox bi ñuy bàyyi ko. dañ leen a war a bàyyi xel jàppale leen. te dañuy mobiliser bu ñuy ñëw. non mais yow tamit guddi ñu toll nii mobilisation bi xale yi di def da ngaa gis mbër bu koy def mbër bu mag bu koy def ci lamb. déedéet ah déedéet. bu weesoo Ama Baldé. Modou Lo. Balla Gaye. Siteu. non day raar. day raar yu mag yi. dëgg la mais ay Boy Niang Baalo. ay Prince mi fi ñëw barki dem. Diop 2. Diop 2. ay Mor Kankang. dëgg la et tant d'autres. Dame Signor ay Dame Signor. bëri na ay xale yoo xamante ni buy ñëw fii ful moo leen di topp. ay Yille Baba Jaxal Yille Baba. Baba Jaxal. maa la wax loolu. ndeysaan xale boobu laa ne woon. Baba Jaxal. say supporters. waaw nañ la gën a fonk. ndeysaan say supporters nañ la gën a sàmm. dëgg la yokkal doole. yow commence. sa xol a rafet Baba Jaxal laa ko waxoon. sa xol a rafet waaye naar. kenn du yow. ndeysaan yal na yàlla dolli jàmm. amiin waaye yow lii lamb dafa neex. dafa neex dara dàq ko. mu ne woon aar bi ni mu yaatoo ku ne bay sa waar. waaw du tee mu des. ndeysaan naar bi mu ñëwee daa bay waaram. wàllu bi ngi yëg see bay nga sa waar. dëgg la Baye Balla mi ngi bay waaram. ndeysaan keneen ak keneen mi ngi bay waaram. ku ci nekk li ciy sa wërsëg. yal na la ko yàlla jox te mu gën ci. amiin mu ngi noonu mbir mi du lenn kenn waaye lenn ku ne nga ja kenn ku nekk am nga cap wàll tamaate boo ko jiyee tamaate rek ngay ji waaye naar dama ne la boo bëggee jàmm tamaate baaraam faaw nga dugal say baaraam. waaye tamaate lokoti boo ko soxlawee faaw nga dugal say baaraam daal di koy lokoti. ñu xool xale bi jóge na ardo arbitre bi sifflé waat na Boy Ndiaye Paquetas cay loolu Paquetas delloo na buum sa boy ka Boy Ndiaye bañ na loolu fayu na Paquetas Boy Ndiaye ña ngay lewetoo attention am na ñoo xam ne buñ jógee ardo ñoom kay ne dañuy doon daje nañ ñoom ñaar ci suuf Paquetas takk na ko Boy Ndiaye am na loxo jangeem foofay lamb ji foofu la faaye Paquetas takk na ko laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah may ma ñëw may ma ñëw may ma neeguma dara wane non yow laa bëgg yow laay laaj Fall lan laa bëre tey. Paquetas tey li nga bëre dafa rëy. waaw lan yaa sa adversaire compétir ngeen. nan laa ko daanee sax. da nga koo xëcc taf ko sa kaw. daal di koy xar jéppet. Paquetas mu bañ nga daal di koy tegal ses yóbbu ko. noonu laa ko def. noonu laa ko def Fall. foo jëm. non loolu isa réer ne isa amul kele yu tàq yooyu. top 5 nga ko yóbbu te musta daan. ba top 5 la dem kon. non pour man demul top 5 sax. yóbbu nga ko top 5. ah kon baax na. xaar ko Bantamba. des na yeneen incha allah rabi. kan moo des. li nga non xam nga rek ay tegtal rek yaa ma gën a xam nañu jàppale. kan moo des. non man du ma nekk fii di lim benn booy naan ma sàmm wala ma dem képp ku ma lamb boole rek boo ñëwee ñu bëre mais dafa am ñenn ñoo xam ne mënu ma leen a ñàkk bañ a sant ku si mel ne Assane Balla Gaye wax yàlla na ko yàlla fay xolam Bàcci Ndooy yàlla na ko yàlla fay xolam ama fayam Seyna Issa Sall Aboubacar victoire moom avant tout ron laa xamay ron sama waay ron talul nelaw talul lekk talul naan ndax dara barki alxuraani karim ku ci mel ni tamit Prince bu jokkoo Papa Ndiaye jàpp nañ ci bu baax a baax aw ma seen fay sa comprend nga Mohamed borom États-Unis jàpp na si tamit bu baax a baax Baara Gaye tamit jàpp na si aw ma seen fay Modou Gueye Pisté aw ma fayam jàpp na si bu baax a baax non lii rek Diouf lii moo tax rek mu ñuy tëgg incha allah lii nii bu ñuy ñëw yaa ngi gis dañuy mobiliser neexal def lépp bu jeexee ñëw bëre fulaak fere nee naa la bëgguma bëre kenn di ma jéem man dégg li ma la man pare naa pour lépp képp ku ma lam booleel dinaa ñëw wane fulaak fere mais dëgër musoor nag aw ma fayam mais dëgër musoor aw ma fayam barke alxuraani karim sama yaay yàlla na ko yàlla fay xolam billaahi wallaahi non man non booy dégg dama la waxoon le 10 booy dama leen sutub lees le 10 dinaa ko jommalees dama la ko
waxoon quoi billaahi wallaahi bu ma limee nag damay juum mais maa ngi woo ñëpp ñi si jàpp waa Paquetas yi waa Alba ama seen fay waa Samsami waa Yëmbal surtout waa Yëmbal ama seen fay Ada Fass nag ak Puting ak kii Bébé Talfa yàlla na yàlla suturaal dimbali leen bañ bàyyi leen ñu dellu seen i mbokk seen i lépp ama seen fay waaw